أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. mbokk yi seen mbokk Mouhamed Fadel Gueye mooy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggalu bu baax a baax ci gëj a dégg gi dafa amoon loo xam ne moo ñu xawoon a téye rek waaye incha allah taala dinañ continuer ak yéen wala dinañ commencé waat ak yéen ci téere siñ boobu tudd leerug silkul jawaahir fi axbaar Israayil sëñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim def ko ñu jéggalu bu baax a baax na ci garab ak tabaako nga xam ne dagg nañ ko dafa am ay dog-dog yoo xam ne moo waral ñu dagg ko incha allah taala danañ ànd ak yéen ci téere bii di silkul jawaahir ba mu jeex incha allah taala ñuy ñaan rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam summa salaatu wasalaamu ala nabiyihi safiyihi al ilam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraahi al qalam amma ba'd fa yaqulu al muznibu arraji gufrana rabbihi ahmadu bamba غفر الله له ولوالديه ولجميع الأمة الذنب هذا كتاب نفيس لأنه لمن لازمه أنيس سميته سلك الجواهر في أخبار إسرائيل وجعلته أبوابا sëriñ bi xaada lahu llahu maxtaara lahu bi mu tàmbale ci turu yàlla tabaraka wa taala lii la wax maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon te julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak moom mi yàlla tànn te may ko lu bari lool moom ak i ñoom ak i saxaabaam li fekk ñi ngi bind ci alliwo yi ak ci kayit yi ginnaaw loolu man Ahmadu Bamba mi bàkkaaru te yaakaar njéggaluk saa borom maay wax tey ñaan sunu borom jéggal ma ak samay waajur ak xeet wépp ne lii ab téere la bu sell ndax day wéttali képp ku koy taqoo maa ko tudde buumuk wurus yi ci nettali yu nëbbu yi ay buntu laa ko def wallahu aalam albaabul awwal fi zikri ahwaali dunya wa fi zikri xikaayatin wa fawaida i'lam ayyuha al axu fillah anna raaxata dunya ayyaamun qalaailun wa aksaruha munaxasun bittaab wa mashubun binnasab wa bisababiha tafuutu raaxata al-aaxirati allati hiya ad-daa'imatu al-baaqiya wal mulku alladi laa fanaa'a lahu wa laa nihaaya fa sahlun ala al-aaqil an yasbira fi haadihi al-ayyaami al-qalaa'il li yanaala raaxatan daa'imatan bila inqidaa'in. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na lii moo di buntu bu njëkk bi ci tudd fi mbiri adduna ak tudd net ay nettali ak i njariñ. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na lii moo di buntu bu njëkk bi ci tudd mbiri adduna ak tudd ay nettali ak i njariñ. yow sama mbokku ci yàlla tabaraka wa taala maa ngi lay xamal ne noflaay bu àdduna lu néew la te day jaxasoo ki coona li ci ëpp te mooy waral alaxira raw la te ëllëg day sax faw doon nguur gu yemul fenn kon war naa yomb ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yii ndax mu mën a am noflaay bu sax dàkk bu dul jeex wallahu alam wa qad awdaxa sayxuna alxazaliyu radiallahu anhu xaala dunya ala amsilatin minha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi sihriha ixtaru anna dunya fa innaha asxaru min haaruta wa maaruut wa awalu shahriha annaha turika ka annaha sakinatun indak mustaqirratun maaka wa ida ta'ammaltaha xiltaha sakinatan wa hiya haaribatun minka naafiratun anka ala dawaam wa innama tusalsilu zarratan zarra wa masalu dunya ka masali zilli ida raaytahu xasibtahu sakinan wa huwa yamurru daiman fa kazalika umrul insan يمر بالتدريج على الدوام وينقص كل لحظة وكذلك الدنيا تودعك وتهرب منك وأنت غافل لا تخبر وزاهل لا تشعر. Sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na alimaamul Gasaali radiyallahu taala anhu leeral na ci àdduna ay misaal yu bari bokk na ca nee na Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moytu leen àdduna moo gën a mën a njabar naxaate Haarut ak Maarut la ca jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax ci yow te boo seetantalee day mel ne loolu mooy am te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax a baax di dem te doo ko xam misaalum adduna mi ngi mel ne ay ker boo ko gisee day mel ne lu sax te fekk na mi ngi dem waxtu wu nekk naka noonu dunduk doomu aadama day wàññiku waxtu wu nekk adduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg doo ko xam kon mbokk yi Mouhamed Fadel Gueye la woon ci kàddu gi xam naa dañuy yem ak yéen foofu ba yeneen waxtaan incha allahu taala téere bi nag jeexagut dañ koy yamal foofu di jël def di ko def far nànk-nànk rek ba keroog muy jeex incha allahu taala ndax borom Tuubaa nee na wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayrun min al kasiir jël anaayi kon xam naa ñu jàpp ci lool rek ba beneen yoon incha allahu taala Mouhamed Fadel Gueye la woon ci kàddu gi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم
mbokk yi seen mbokk Mouhamed Fadel Gueye mooy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggal bu baax a baax ci gëj a dégg